asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal àq ñu ngi leen di baalu àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara yi ne di ko sàkku ci yéen mbokk yi bis ni dem ñu ngi woon di waxtaan ci gént bëñ ak ay jagleem ñu digoon leen ay takk-takk yoo xam ne ñaare gént ko ci bëñ bari na lu muy daje loolu nag bokk na ci ku gént ay bëñam weex set loolu ñaare dana tekki mbégte bu fekkoon na ku doon sangoo lu mel ni gàllaaj la wala ay ñaan ngir dindi ay gàllankoor bu fekkee gént na lu mel noonu ci ay bëñam loolu dana tekki gàllankoor yuy tegge ko bu fekkoon na ko xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe moo xam kaso la moo xam ku nekk ci ay jafe-jafe yu metti gént ay bëñam weex leer loolu dana tekki mbégte bu fekkoon na ku wéradi la maanaam ku feebar gént lu mel noonu dana tekki ak wér bu fekkoon na it ku nekk barsax la bu fekkoon na ku nekk barsax la nga géntal ko moom it ñaare ak taxe la ak njéggal la moo xam da nga jekki ñu wan la ko wala ba nga ko doon defal ay listixaar ak lu mel noonu ku gént di sax bëñ sax goo xam ne da nga yëg mettit loolu ñaar dana tekki nattu dana tekki naqar bu fekkoon na da nga gént nag sax goo xam ne mettiwul nga gént muy sax rek loolu ñaar dana tekki ak yokkute su dee jigéen gént bañ yuy sax bañam di sax bañ buy sax ci moom loolu mën na nekk ëmb bu muy jël am na ñoo xam ne ëmb noonu na leen di dikkee bu fekkoon na kuy ñaan aajo la ak aajo bu mën a doon gént ay bañam de ay bañ yuy sax ci moom loolu ñaare dana tekk ak yokkute ba tey ku gént di buddi ay bañam dana tekki koo xam ne kuy dog ay mbokk la kuy dog mbokk ba tey bu fekkoon na ko xam ne day di saxaar lu mel ne say gént di buddi bañam loolu dana tekki ak tere ku gént ñàkk bañam yépp dana tekki koo xam ne gudd fan ci moom ndax kuy mujj ci waa karam loolu day tekki gudd fan kuy li saxaar lu mel ne say gént bañam yépp rot ci néegam dina tekki njaboot dana tekki alal bu fekkoon na kuy xëccoo palaas wala tribunal wala yu mel noonu gént ñàkk bañam yépp loolu ak ñàkk lay tekki maanaam bu fekkoon lu muy xëccoo na du ca jot bu doon tukki mu gént ñàkk bañam yépp loolu ak tere la bu demee ñaare du fa jële dara ku gént bañam dañ am beneen bañ bu ñëw remplacer ko loolu mën naa tekki lu mu ñàkkoon di ko amaat wala ku mu tàggoo doon kuy dikkaat ak xeet yu mel noonu ku gént bañam wadd ab tàgge la kenn ci mbokkam koy faatu la ku gént bañam yëngatu loolu ñaare am na ci ñoo xam ne ak tàggelet lay doon ci biir njaboot gi dana tekki tàgge dana tekki tawat ku gént ay bañam doon ay ñax loolu feebar la wala ba tey ab tàgge ku nekk ci jafe-jafe gént bañam wadd ci loxoom ndimbal lu muy am la ku gént bañam wadd réer loolu ba tey ab tàgge la ku gént gémmiñam amul benn bañ ba yàgg bañam yépp saxaat dana tekki ku ñàkkoon di amaat ku gént ku tawat am benn bañ mën naa tekki li ko dese bëreetut moo xam am at la wala weer wala bis ku gént bañam sax ci fudut gémmiñam nag loolu mën naa tekki naqar ku gént di lekk ay bañam loolu feebar la tawat la ku gént matt nit ba ay bañam des ca loolu ñaare koy waxal la koo xam ne moo la ëpp gàllaaj wala ba wax ja yow yaa cay mujj loro kon mbokk yi ay takk-takk la yuñ leen may yoo xam ne bari na lu muy daje te
bari na lu muy doon dëggit ci gént kon nga jàpp ko bu baax te way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.